la ca maam sët a koy jël rawatina nag bu la sa maam yaree la nekk ci yow yëpp mu def ko mbokki internet Allô Sénégal nuyu nañu leen jëmm ji ñu jàkkaar lool di Serigne Narka Badar ah maama ma ko yar di Serigne Mbacke Ka xalifa ak Cheikh Moussa Ka bi Serigne Mbacke Ka mi nga xamante ni moom mooy ku tedd ki moom moo yar jëmm ji nekk maamam yar ko def ci moom li muy def ci moom jox ko ndigal jox ko xam-xam yu wér yi mu yoroon ba tey yaakaar bëri lool ci jëmm ji di Serigne Narka Badar yaakaar gi daje ci moom moo bari xam-xam bi daje ci moom moo bari waaye yaatu gi ak bëgg ko partagé gi tax na semaine passée bañ ko génnee mbokki internet yi dañ ne doyaluñu ndax ku mel nii ñu ngi koy dogg a gis ci site Allô Sénégal xam-xam bu leer xam-xam bu wóor waaye jëflanteeg ay nit ba ki nga jëflanteel ci même pas une semaine résultat génn yaakaar naa nag feeñal na ni la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi feeñal na ni la maam ja defoon ci moom ba léegi mi ngi fi waaye feeñal na ni xam-xamu maam dëgg la yor Serigne Narka Badar mi ñu jàkkaar lool révélation yi mu defoon semaine passée ci la ñu toll kasorolu Ousmane Sonko yu démb toj na dëkk bi Ousmane Sonko bi mu koy fëgg am na lu ma ci bàyyiwul woon xel waaye Serigne bi ma ko tegalee vidéo mun ma est-ce que gis nga lu xonq li Ousmane Sonko sol ma ne ko waaw mu ni ma mbir la ma ne ko ci nawet bi ñu toll baadu gàllankoor dara ci nawet bi mu ni ma déedéet kaay ma wax la ci nawet bi moo tax tey dama jommi bi ma ñëwee fekk ko muy seet ci ndox ma ni ko faw internet yi nga xamante ni dañuy dégg seetum ndox te xamuñu lu mu doon faw nga def ko en direct tey ci Allô Sénégal ñu gis ko waaye dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci El Malick mi nga xamante ni jàpp nañ ko sëñ bi nee na ma déet des na te faw ma def ci ay révélation dinañ waxtaan ak sëriñ bi ci Balla Gaye geste bi mu def digganteem ak Boy Niang tey émission bi 100% révélation lay doon ndax sëriñ Narka Badar mii ñëpp xamee nañ ko xam-xam moo tax xam-xam tey dañ ciy jaar jàll ñëw ci révélation yi nga xamante ni moo nar a toj dëkk bi balaa boobu dañ koy bàyyi sama gan gi sama sëriñ bi sama waa ji Serigne Narka Badar mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah Lamine maa ngi lay nuyu. tey nuyu mbokki Sénégal mbokki àdduna. waaw tey ñaan yàlla suñu borom def jàmm yàgg Sénégal bismillah. sëñ bi macha allah nuyoo bi dal na bég nañu waaye. dafa am loo fi waxoon lu yàggul dara nga ni réew mi ñu ne koo fi dàqul seet dàqula ko nga ni seet yi ngay def bëri na waaye seetu ndox mi tey dama ñëw fekk nga koy def ma toog ne faw nga génne ko ci écran bi tey ñu waxtaan ci seetu ndox mi sëñ bi wàllum seet sëñ Lamine waaw maanaam mbirum seet waxoon naa ko fi tey dinaa ko waxaat waaw te daa mel ni Sénégal li ma déggut waaw seet dafa nekk loo xamante ni lu kéemaane la waxoon naa leen ne doomu aadama li nga xamante ni moom la xamul ci boppam moo ëpp fopp li mu xam ci boppam lu wér kon demee ni seet mënut a ñàkk ci doomu aadama moo xam lépp la bépp mbir mooy mën di dugg waaw moo xam mbirum soxna la waaw moo xam kër la moo xam oto la moo xam lu mu mën di doon waaw faaw nga seet ko ba xam lan maanaam lan mooy baatin bi lan moo ne ci biir loolu nag bala nga ko mën a xam dëgg faaw nga dem ci koo xamante ni ku yàlla may la ci wàllu seet ndax fi toll nii fi may waxee yow réew mi toll na foo xamante ni ku nekk mi ngi woote woo naan maa man lii waaye nag bala ngaa mën a xam ki mën a ki mënul mooy faaw nga jëflante nit ki nit ki boo leen jëflante ci ngay xam ba xam mën na wala mënut àddina mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi may dégg te xam ma xam nañ Serigne Narka Badar ci seet li nga xamante ni moom laa ci def nga xamante ni doomu aadama ju ma jàkkaar lool ak koo mën a doon dinaa la wax sa jëmm loo xamante ni maanaam du deñ li nga weesu ak li sa ginnaaw lépp seetu ndox gi nga xamante ni maa ngi koy def doon loo xamante ni lu doy waar la nga xamante ni doomu aadama ju mën doon boo ma joxe sa tur jox ma sant jox ma sa tur waaju jigéen li may def moo ko defee jàkkaarloo ndox mi mboolem lu nekk ci yow dinaa ko gis kay moo gën a leer moo gën a tey du ma la ci wax leen loom lu dañ la déedéet lii dafa doon loo xam ne mag ñi danaan ci seet kay maam seet la goo xam ne mag ñi dañ ko daan jëfandikoo waaye nag yombul seet gi gis naa sëriñ su koy jël di ko def waaye ñu ci bare lañ cay wax ak lañ cay def yàlla rek a xam waaye bëgg naa ab sëriñ bu ci nekk la ngay wax wala nga koy def nga ci seet sa diggante sa borom te xam ni maanaam bis dina ñëw ñu tëral la sa ci jàkk kon nañ bàyyi xel maanaam tëraay boobu tey wax li nga xamante ni maanaam leer nañu suñu diggante suñu borom seet nag li nga xamante moom laa ciy def wax naa ko léegi doomu aadama ju mën di doon boo ma joxee sa tur ak sa tur waajur jigéen ak sa sant bu ma jëlee kaas bi def ci li ma ciy def bu ma ko xoolee dinaa la ci wax loo xamante ni du dañ dinaa la ci wax loo xamante ni maanaam bu fekkente ni sax yow da ngaa yor soxna soxna si tollu diggante dinaa la wax ba xam doom ji góor la wala jigéen la la ilaha illallah
seet gi ne képp koo xamante ni seetal naa la ci ak koo mën a doon waaw mën naa cee seetal doomu aadama ba xam ñaata fan moo ko def ci dundam seet gii mën naa cee seetal doomu aadama ba wax ko ci li nga xam fekk dañ koo liggéey ci wàllu liggéey jàpp ko waaw maam génneel ko tur yi nga xamante ni maam diw ak diw ak diw ak diw ñoo la def liggéey bii la ilaha liggéey bii def nañ ko ci nangam def nañ ko ci nangam def nañ ko ci nangam loolu Serigne Narka Badar rek ko koy wax ci seet lu wér waaw sama seet day doon leer nañ ñi waaye nag du ma def li nga xamante ni moom la Serigne si di def maanaam naan la ku gàtt ki ku ñuul ki ku xees ki ku ma njaay demba li la jaxas man loolu du ma ko def dama lay wax lu leer nañ ñi yew yi la nga xam ni lii ñu la wax nii maanaam lu nekk la mais sëñ bi keroog da nga génnoon wax ci jaaro réew mépp tàkk ne jaaro yi ñuy dégg nekk di Serigne Narka Badar mooy joxe jaaro ya biñ génnee jëmm ji bëri na ñoo xamante ni ñi ngi naan ndekete jëmm ji mooy borom jaaro yu yéeme yi jaaro yi tege keroog tëjoon na dëkk bi waaw Sëñ Lamin waaw jaaro bi nga xamante ni maa ngi koy liggéey waxoon naa leen ko dinaa leen ko xat waaw adduna sépp xam nañ ko mu jaaro bi nga xamante ni Serigne Mbacke Ka waaw xalifa Serigne Moussa Ka moo ko yëkkati jox ma ko ndeysaan jaaro bi dama koo tarbiwu waaw bi may nekk lu tuuti di nekk ci wetam di ci daj lu métti ci wàllu lasaraar mu doon loo xamante ni dama koo jënd ñi gërëm ma ci jaaro bi doon loo xamante ni lu doy war la lu mel ni jaaro gisuma ko ci àddina déedéet doomu aadama nga gis joo xamante ni maanaam waaw day nekk ci ay jafe-jafe du yor dara waaw bari gàllankoor lool ci wàllu yaramam aw yaramam di diis waaw waaye day doon koo xamante ni ku bari xam-xam lay doon te li nekk ci moom maanaam mu war ko pratiquer waaw maa mu doon loolu war a jàll lay doon waaw waaye du am ko ci dimbali ndeysaan jaaro bi nga xamante ni moom lay liggéey doomu aadama ju ñëw ci man ak métier moo mën a nekk ak loo mën a jàng nga xamante ni maanaam li nga war a def defoo ko waaw jaaro bi bu ma la ko liggéeyee ba mu yegg boole ko cangat yi mi ànd ak xam cangat bi 3 jours ngay sangoo waaw ànd ak sunguf yi ak cuuraay yi ma waxee la ko ni nga xamante ni noonu la koy jëfandikoo nga def ko waaw billahi wa rabbul kahaba ak koo mën a doon waaw da nga doon doomu aadama joo xamante ni yaay dimbali waaye kenn du la dimbali lu leer waay te it kenn du la gis di la yërëm seen Lamin jaaro bi dafa doy waar dafa doy waar te it jaaro dinaa ci wax mel ni mbir moo xamante ni lu doy waar la waaw li nga xamante ni moom laa ciy liggéey jaaro bi waaw dafa am loo xamante ni moom laa ciy sox ci biir waaw ginnaaw bi ñu liggéeyee xawaatim ba noppi waaw muy li ñuy wax tàggum sarbet tàggum seen Lamin xam nga lan mooy tàggum sarbet maa ngi koy doog a dégg sax xam nga ko mooy déedéet xamoo ko xaw ma ko de dinaa la wax lan mooy tàggum sarbet mooy lan tàggum sarbet am picc la mu nekk ci àll bi waaw loolu gone yi nga xamante ni maanaam dañoo yor ak mag ñi ñoo koy xam waaw waaye du sëriñ sii may gis moom ci jamono jii xamuñu ko déedéet te mosoo dégg ko fi tudd déedéet picc moomu maanaam mbooleem karaw yi nga xamante ni suñu borom bind na ko ci mala yi ñi am ay karaw waaw tàggamam day am ci karaw yooyu karawu ginaar karawu naat karawu xar karawu giléem karawu bëy lenn lu ci nekk dana ci am dara tàggam mi li ciy nekk ci karaw kenn xamu nu mu toll waaw karaw rek la koy tàbbee la koy tàggee moom la naan tàggum sarbet yombul nag déedéet jaaro bi da koy am waaw jaaro bi day am karaw bukki jaaro bi day am karaw giléem leen lu ci nekk danaa ci comp def ko ci biir jaaro bi waaw kay ci ngay xam ne jaaro bi may liggéey bokk ak jaaro yi sëriñ si liggéey déedéet jaaro bi doomu aadama ju ko takk jaaro ji am tur maanaam jaaro bi doomu aadama ju ko takk nga xool sa ren waaw fi nga toll waaw ak fi nga tolloon daaw waaw maanaam ñu nga peese ko ñu tolloo dikkal ci man nga delloo ma jaaro bi ma delloo la sa xaalis jeex na xanaa dafa leer garanti gaa ngoog jaaro bi ku ko takk billaahi wa rabbul kaaba di nga yor loo xamante ni sa àddina maanaam nit ñi bàyyi xel gi lay bàyyi xel ak teg gi lay teg bët boo amul ndimbal dëgg mën na laa jiiñ loo xamante ni sax maanaam mooy li ñuy tere laa ilaaha illallaah waaw yokkute waaw ngir am bu gaaw bi nga xamante ni moom la lay indil jaaro bi kenn du ko am di ñàkk mais sëñ bi man du ma yem ci jaaro bi ndax yaa ngi fi liggéey yeneen façon ubbeeku ndax jaaro ji yéeme gi mu yéeme am na yoo xamante ni xajul seen bopp mais am na ñeneen ñoo xamante ni yaa ngi jaar ak ñoom ci yeneen façon ubbeeku yoo xamante ni yu doy waar la itam yooyu itam waaw Sëñ Lamin waaw ubbeeku dafa doon loo xamante ni lu doy waar la moom it waaw doon lu jafe ubbeeku sëriñ bu la ko yombal waaw dalay nax xamu ko déet waay ubbeeku yombul moo gën a jafe ci ñaan nit ki nga xamante ne ay buntam dafa tëju ràpp waaw mënut a yor dara waaw nga war koo tijji ba nga xamante ni buntu wërsëgam yëpp day tijjeeku waaw maam loolu yombut man doomu aadama ji ma yaakaar bu ma la seetalee dama lay xamal ni la maanaam say buntu wërsëg fi mu taxawee ñaata bunt la bu fekkee fukk ak juróom-ñett la dama la koy wax waaw bu fekkente ne daa am yu jot tëjee ak yu tijjeeku dama lay wax ne la yii moo tëju yii moo tijjeeku sa wërsëg door laa mën a jox sama cangaay jeex na cangaay li may liggéey ci wàllu ubbeeku dara melu ni moom doomu aadama joo xamante da ngaa tëju munoo yor dara
tëju ba nga xamante ni maanaam àgg nga sax tëdd da ngay def xalaat sax doo ko mën ndax nag nan leeral ci wàllum tëju li ko mën a def ci doomu aadama. li muy manifesté woo ci nit ki ni muy def. nit waaw da ngay tëdd. dama ne tëju dafa am lu koy waral. mooy lan. dafa yomb. waaw maanaam fi ne nit ki maanaam di tëdd ci ab lal. waaw di nelaw ba waxtu fajar maanaam weesu. bokk na ci li nga xam ne day tëj doomu aadama. di lekk di raxasoo benn loxo. day tëj doomu aadama. la ilaha illallah. jël say wee di ko dagg sa gémmiñ. day tëj doomu aadama tëj doomu aadama li ko mën a waral dafa bari. ba ci bokk soo yi nga xamante ne dañ koy sangu ci wanag yi. waaw nga xam ne da ngay gis kër goo xamante ni maanaam benn soo fay nekk kër gépp moo leen di bokk di sangu. day tëj nit loolu doomu aadama yi nañ ko bàyyi kenn ku nekk di wut sa soow bopp di ca sangu nan bàyyi soo yi ni bokk di ca sangu. lu mën a yàqal doomu aadama la. nga ni ma waaw man nag doomu aadama joo mën a doon ak foo mën a tëjoo ak lu la mën a tëj boo dikkee cangaay li nga xamante ne dama koy joxe di ko liggéey cangaay li dama koy liggéey ci njaq lii nga gis. waaw kay ci ubbi Sëñ Lamin. waaw cangaay li ubbi doomu aadama. waaw ci njaq lii laa koy liggéey. ok njaq lii juróom-ñaari njaq la. waaye benn biir laa ci génnee. waaw ngir ni sëriñ si dañu mën a piraat. ok maanaam njaq lii cangaay li ma ciy liggéey koo mën a doon. maanaam nga ñàkk ba ku la gis yërëm la yéenal sarax. waaw boo dikkee cangaay lii bu ma ci boolee sama njafaan garab yi nga xamante ni moom laa ci boole càng la. waaw ak koo mën a doon da nga tijjeeku te dootoo tëju ba ilaa yu mi din na doomu aadama mën ngoo tëju ba noppi mu tëjuwaat. waaw waaye bu bëggee tijjeeku ba noppi te dootoo tëju. waaw am te dootoo ñàkk. ñëwal ci sëriñ naar ko mu liggéey la cangaay li nga xamante ne maam njafaan la. njafaan li nag mag ñoo ko daan liggéeyee. moo tax ñuy daw di ko wut si ndax gàllaaju mag ñi la yor xam-xamu mag ñi la yor waaye jëfi mag ñi lay jëf boobu ba léegi ku jëflanteeg moom xam ni mag ñaa ngi fi ba léegi ndax li mag ñi yoroon fi lañ ko ba yóbbuwuñ ko waaye dañ koo teg ci loxo yu wóor teg ko ci loxo yoo xamante ni dañ koy garanti sëñ bi dama bëgg jàll ci actualité fi ma koy njëkkee sëñ bi ree na nag ndax révélation yi mu war a def moo yéeme sëñ bi Ousmane Sonko nga ni ma bi mu génnee di fëgg casserole yi. maanaam Sëñ Lamin waaw Ousmane Sonko génnam bi nga xamante ni moom la def. waaw di fëgg kubéeri cin yi. waaw loolu dafa nekk mystique bu doy waar lool. ñi nga xamante ni maanaam ay borom yi xam-xam lañ ci réew mi. waaw xam nañ ko bu baax a baax xanaa kay gone yi di jéemantu te xamul. ñoo ci wax lu xamul. waaye mag ñi nga xamante ni xam nañ. waaw xam nañ ne lii mystique la. mystique la. mystique la boo xamante ni bu mën a tojal Macky Sall la. Macky Sall lay tojal kon. waaw mystique la boo xamante ni fëgg gi nga koy fëgg. waaw nga gis gone yëpp yaray palaat di fëgg. waaw dafa doon loo xamante lu mën a tojal Macky Sall la. la ilaha ndax politique moom mystique ñoo ànd ku ko ñëwul demal nga toog. wax nga dëgg de. Ousmane Sonko génn bi mu génn yëre bu ruus bi mu sol ak mbaxana mi. waaw dinaa ci dikk. loolu doon la xanaa maanaam loolu doon na loo xamante ni du saayir loolu baatin la. Sëñ Lamin loolu lu baatin la. la ilaha mooy yëre bu ruus bi Ousmane Sonko soloon. waaw population bépp génn di ko sol di ko ci roy ngir bëgg gin ko bëgg. waaw gis nga yëre boobu. waaw dafa doon loo xamante ni maanaam boo dee xëccoo nguur. waaw nga am koy xëccoo nguur mi ngi mel ni maam comme Ousmane Sonko Macky Sall. waaw Ousmane Sonko bëgg-bëggam lépp dara lu jël réew mi. waaw maanaam defar réew mi. waaw te yàlla rek tax. waaw kon kooku faaw mu am loo xamante ni faaw mu jóg ci boppam waajale ko boppam mënut a ñàkk muy wàllu baatin. wàllu baatin yëre boobu noonu dafa bokk ci li nga xamante ni da koy jox nguur. ci wàllu baatin. waaw yëre boobu dafa bokk ci li nga xam ne day tojtal. mais tëgg casserole nee nañ sax baaxul ci réew mi. maanaam tëgg boobu ñuy tëgg da nga may diglu. waaw kay tëgg boobu ñuy tëgg. waaw maanaam ci palaat yi. waaw dafa doon loo xamante ni li mën a indi sax ci réew mi. kenn xamul nu mu toll. ndax li muy yàq moo ëpp fopp li muy defar. la ilaha ginnaaw maanaam yàq gi mën a yàqal Macky Sall mi nga xamante ni moom la engagé. waaw waaye li mën a yàq ci réew moo ëpp fopp li muy defar. mais nee nañ dina tax ndax tëgg googu maanaam na xam nga ni day yee jinne seyaati yi da leen di yee ñu jóg. te jinne seyaati yi am na ci yoon si bu ñu jógee rek maanaam baaxul dañuy fadd population bi rawit na jigéen ñi nga xam ne dañuy sol col gu bon ak col gu gàtt gi. la ilaha ak di teg ay cheveux naturel. jinne yooyu dañoo bëgg xeet gu mel noonu. di sol gu rafle. jinne yooyu saa bu ñu jógee dañuy fadd te ku ne xam na ni fi réew mi toll. maanaam sun njaboot gi. waaw lu ci ëpp maanaam col gi ni sol dafa rafle. dëgg la te jinne yooyu saa bu ñu jógee dal ci seen kaw la du gën. déedéet. ndax njaboot gi saa bu ñu sonnee maanaam waajur yi sonn. oh wax nga dëgg de. kon li muy yàq ci réew mi maanaam tëgg moo bari boobu moo moo bari. ëpp li muy defar. mais ci nawet bi
nee nañ nawet gi day tax du naat baykat yaa ngi jaaxle ñi ngi sëgg sëngéem ah. waaw suñu Lamine nawet bi fi mu toll nii dinaa ci wax loo xamante ni yàlla suñu borom moo ma ko wan. ndeysaan. ndax fan yii yëpp damaa nekk ci liggéey bu métti. waaw ci liggéey ngeen ma fekk ma génn ci. lu wér nag. ndax lii ngeen dama ñaan sax. maanaam bëgguma koon def. waaye comme que nag maanaam sénégalais yi ñoo may woo di ma ko ñaan. kon faaw ma génn. waaw da ngeen maa fekk ci liggéey bu métti. waaw liggéey boobu suñu borom am lu ma ci wan. ndeysaan ci wàllu nawet bi. waaw nawet bi baykat yëpp ñenn ñi ngi toog di xaar ndox ñenn ñi jot nañoo ji ba noppi. waaw te ndox mi na war a demee ko. waaw nawet bi naa leen xamal ni tàmbaliment bi. métti na ci baykat yi. waaw waaye ci kanam tuuti ndox mu baree nga ñëw. ndox mu bari. ndox mu baree nga ñëw suñu Lamine. ndox moo xamante ni dana yàq ci réew mi loo xamante dana jaaxal ñëpp. waaw waa Ndakaaru doon waaj ndox mi dana fa dugg yàq fa lu baree bari. mën naa la ndox mi lu ci ëpp sax balaa la. waa Kaolack daan waaj. ndox mi dana fa yàq lu baree bari loo xamante suñu borom moo ma ko wan. waaw waaye nag. Sénégalais yi. waaw maanaam nan fonk sarax. waaw ci laa doon dikk sarax yi nag sëñ bi. la ilaha illallah. sarax suñu Lamine mënut a ñàkk. mënut a ñàkk de. sarax mbir dana ñëw nga xam li nga xamante ni mooy saraxam. waaw nga génne sarax booba. waaw maanaam mu wuutu maam balaa bi doon ñëw. waaw kay. kon day mel ni mag ñi nekk ci réew mi di borom xam-xam mënuñu fee ñàkk. déedéet mënuñu fee ñàkk. mënuñu fee ñàkk. déedéet te da ngaa dog nekk ci mag ñi nag. sarax nañ ko fonk baax a baax te xam ni maanaam ñaan lu am la. mais sëñ bi El Malick mi ñu jàpp mi nga xamante ni jàppoon nañ ko takkal ko bracelet démb ñu jàppaat ko ne ko kirtim yóbbu kaso. suñu Lamine El Mami. li ma la ci wax mooy jàpp gi sax dafa des. jàpp gi ñu jàpp El Malick nga ni des na ñeneen. dafa des. kaso yi dana fees danañ tabaxaat kaso yi mu gën a yaatu. ndax Ousmane Sonko ñi nga xamante ñoo ànd ak ñoom. bu ñu ragalee kaso. waaw duñ dem ku ragal kaso demal nga toog. nga ni te xam danañ jàppaat. te lii maa ko wax maa ko gis jëxërën ñi ànd ak Ousmane Sonko danañ leen jàppaat. xam nga lu tax. maanaam kaso dugg fa dugg mbon. waaw dëgg la. kaso ku baax dana fa nekk dana fa tëdd. dëgg la ku bon dana fa tëdd. dëgg la waaye dugg fa dugg mbon. kaso dugg fa bu doon ak mbon Cheikh Bara Ndiaye du fa dugg. wax nga ndax Cheikh Bara Ndiaye ku yàlla dimbali la. lool nit ku yàlla may. di ab taalibe di ab murit. wallaahi di nit ku baax. lool nit ku mën a dimbali doomu aadama. ndeysaan. kon bu nañee ba dugg ci kaso googee ak defar la ci moom. mais bu ma jógee ci kaso yi ndax kaso yi yaa ngi ci doon wax lu yéeme loo xamante ni xëy na boo ko waxee ci kaw mën naa demee neneen mais dama lay naj foofu nga bañ koo wax sëñ bi. Khalifa Sall génn na moom it def ay bracelet te bërki Dembo Ndiaye lu yàggul dara sax daaw ci jamono ji mook Ousmane Sonko ñi ngi woon toog di laamisoo nekkoon mburoog soow nekkoon benn tey jamono ji mën naan sax ay adversaire politique lañ sëñ bi. Khalifa Sall. waaw maanaam politique moo salte. dëgg la. politique moo salte. ndax fii ñii nga gis nii muy Khalifa Sall di Ousmane Sonko di keneen ak keneen. waaw kenn ku nekk la nekk ci sa biir xol te nëbbu ca. waaw mooy boo sañoon tey réew mi yaa koy jël yaa koy téye. jiite ko nekk président. yaay kii doon njiitum réew mi. dëgg la. muy Khalifa Sall di Ousmane Sonko. dëgg la kenn ku nekk la nekk sa xol mooy. waaw maanaam doon njiital réew mi. dëgg la. yàlla kon kenn ku nekk la arrange rek ngay xool di ko def. waaw ci ñoom. wax nga dëgg de. kon tey ji bu xëy doxalee noonu maanaam du am nañ Sénégal yoo xam du leen bett. ñi xam wàllu politique. li ma la wax waxuma la waxu baatin. déedéet ñi xam wàllu politique loolu du leen bett. waaw mu mel ni Barthélémy Dias moom manigancé lépp nekk ci ginnaaw moom it. waaw loolu ndax Barthélémy Dias lu Khalifa Sall bëgg rek lay def. maanaam li ma la ci wax rek. maanaam politique li ma la ci wax mooy li ci am. politique dafa salte nekk gëm nekk ci ginnaaw ak loolu lépp wax naa la ko. politique la. waaw jeex na lépp politique la. mais sëñ bi dama bëgg nga daanelee Balla Gaye bëri nag Boy Niang daan ko coow li jug Balla Gaye na dem na bàyyi làmb Balla Gaye na def li bërki Dembo Ndiaye Boy Niang am nga nale mu dem ca def geste boo xamante ni sénégalais yëpp wala ñu bëri sax rafetlu nañ ko. waa xam nga làmb moom. làmb la bu jeexee jeex na. dëgg la. làmb la bu jeexee jeex na. waaw. Balla Gaye dafa war a mën a dem. seeti ko ndax mbokkum jullitam la. moom Boy Niang. waaw da ko war a dem seeti ko. waaw. làmb moom bu xasee jeex na jeex na. ca géew gëlawul. waaw ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. mais ñi naan Balla Gaye jamono ji na bàyyi làmb nag dañ koo jekku mystiquement goo xamante ni warta mën a sëggati ci bëri. waaw Balla nag maanaam dama naan fi mu toll nii. waaw làmb waru ko mën a bàyyi. ah
na yeggale daal. waaw ndaxte donte am na lu ko jàpp. ci wàllu baatin. am na lu nekk ci yaramam loo xamante ni dañut. waaw moom Balla xam na ko. waaw. aw yaramam daa war a safta daa des. moom xam na ko. waaw kon nag du ma ko digal ni ko mu bàyyi lamb ji na defaraat ab toogaayam. duggaat ndax am na ci wàll. waaw kay am na lamb am maa lamb ab cëram da cee nekk. cëram bi nekk ci lamb na defar aw yaramam. jeex na te fonk ay entraînement am. te dellu ci lamb ji. macha allah bu ko defee saa borom dina ko ci defal ndam. macha allah ah Serigne Narka Badar yaakaar naa yéen a ko soxla woon yéen a ko doon laaj yéen a ko bëgg am na loo xam ni moom la ñuy tëjee ndax jëmm ji ñu jàkkaar lool Sénégal da koo bëgg ndax xam-xami maam yi la yor nee naa leen Serigne Mbacke Ka mooy maamam moo ko yar moo ko tërbi moo def ci moom li mu doon yëpp sëñ bi tey fas gi laa bëgg nga tëjee ko gi nga xamante ni yaa ngi ko yor boobu ba léegi ma ni naa ci mujjee ndax mel nga ci fas gi noo xamante ni bu ma ko njëkkee woon tey Sénégal mën naa ni dañ lay topp. waaw Sëñ Lamine. waaw. fas gi dafa nekk loo xamante ni lu kéemtaane la. lu kéemtaane. fas gi mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama. fas gi li nga xamante ni moom la ñuy wax wàllu mag. waaw kay. wàllu mag. waaw li muy doy waar. waaw doy waar. waaw ak li muy garaaw. waaw fas gi moo ko mën. fas gi mën wàllu mag. waaw maanaam tul li muy garaaw nga xam ni tul mankaani du moromam. waaw fas gi noonu la mel ci wàllu mag du morom wàllu mag. wàllu mag nag kenn ku nekk xam na ko ci wàllu kaaraange. waaw ak yëkkati doomu aadama. waaw doomu aadama ji suufe lool ba ñëpp xeeb ko. waaw wàllu mag dikk yëkkati ko. waaw ubbi ko. waaw jox ko lu du jeex. waaw aar ko yiir ko fas gi moo ko ci man fas gi wa gën a yéeme wàllu mag. moo ko gën a yéeme fas gi juróom-ñaari gaw lay nekk 7 gaw lay nekk bu ma noppee dama koy ëw. lii nga xamante ni moom laa koy liggéeyee juróom-ñaari sunguf yi bokkul la sunguf si amul ci suñu àll bi mu am boo fa demee ay gaynde ngay fekk ak golo yu ñuul yi. kon sëriñ bu ragal du fa dem. déedéet. te boo fa dee dem maanaam gaynde yi ak golo yu ñuul yooyu nga xamante ni maanaam mën nañoo yàq doomu aadama lekk la jëfandikoo la léegi automatiquement. faaw nga am loo leen maanaam loo leen luggee. faaw nga am loo jëfandikoo def ko ci sa yaram nga xam ne boo demee gaynde yi ak golo yi duñ yëngu nga mën a jëfandikoo maam garab gi nga soxla ci àll bi nga mën koo wut ni ko mën a maam ni nga ko bëggee. laa ilaaha illallah. boo ko deful doo fa dem. bariwul sëriñ su fay dem am na ñu fay dem waaye bariwul koo dégg mu dem fa di ko fuuta ponkal la du gone. ca mag ña la bokk. waaw kay damay wax naa maam Sénégal fii dama fay gisul ab sëriñ. nga ni déedéet gisuma ko fi. laa ilaaha illallah ñu ko jaral bañ dem ci gisoo ko fi. ñim jaral ñi dugg ci àll boobu yii nga xamante ne boo fa demee nag fa fekk ay gaynde ak golo yu ñuul li nga xamante ne lekk la ak naan ndox la ñu yamale. waaw nga xam ne boo fay dugg faaw nga am la waajalee sa bopp ngir boo demee maam gaynde ya golo yi duñ yëngu dañuy nelaw nga mën a wut garab yi nga soxla ci àll bi. waaw nga xam ne garab yooyu dafa am garab yu góor la am garab yu jigéen la ci mbiru garab. waaw nga xam ne faaw nga xàmmee ne garab gi garab gu góor la nga am loo ko jëndee. wut ko garab gi garab gu jigéen la nga am loo ko jëndee wut ko. door cee mën a liggéey maanaam fas gi nga xamante ni maanaam maa ngi koy liggéey ci juróom-ñaari gaw doomu aadama ju ko am sa àdduna baax fas gi ku sa ndey liggéey loo ko am. déedéet. borom ndey ju liggéey moo ko am waaye ku sa ndey liggéeyul fas gi doo ko am suñu Lamine. macha allah lii moo tax ma ni naa ko mujjee moom fas gi ndax Serigne Mbacke Ka bëri na loo xamante ni def na ko ci jëmm ji ñu naan Serigne Narka Badar ndax Serigne Narka Badar mii ñi nga xamante moom lañ jàkkaar lool mbokk yi borom xam-xam la ndax li tax ñu déplacé wu daw ay kilomètres ngir jëmmam ji ñun ñoo ko xam ndax bañ ko génnee lu yàggul dara bëri na ñoo xamante ni jëri nañu ci moom bari na ñoo xamante ni itam génnaatam la ñuy xaar bari na ñoo xamante ni tey buñ demee ba gëm asraar dëgg jëmmam ji wa tax ndax lim ciy def yéeme na lim ciy def garaaw na wane na ni mystique am na ci réew mi waaye gàllaaj am na ci réew mi mi ngi noonu mbokk internet Allô Sénégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg ci seen beneen émission jërë ngeen jëf